man nag ku mënoon a jàmbat laa, waaye sama doom li muy ndaw ndaw mooma yee benn bis ci àdduna ba tax may sant yàlla tey. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci King Taalif, di ñaan ngeen di wéy di partager vidéo yi te di ko sem tey abonné ci seen YouTube bi. kon nag ñu daal di ñëw andil leen histoire bi. man nag yàlla dafa def ma bokk ci foo xamante ne daanaka ñu ci baree bari sunu borom daf leen a jox teraanga daal di leen di dimbali lool. daanaka man maa bokk ci ñi nga xamante ne sunu borom xéewale wu leen xéewal gu bari, te man kat maay sama taawu yaay ak sama taawu baay, maa leen war a dimbali. waaye ci kaw loolu teewut li ma leen di war a dimbali daanaka teewut bis bu set li ma warloo ak ñoom maa ngi koy jéem sama kem kàttan. xëy na nag sama doole bariwut noonu, waaye maa ngi am lu may mën a suturloo di leen ko jox, di leen ko yóbbul. waaye nag sama bët ci ñi mu tegu mooy ñi nga xam ne ñooma daldi ëppale samay morom ak ñi nga xamante ne ñooy samay mbokk. yàlla dimbali na leen, ñii nekk bitim réew, ñii doon ñoo xamante ne dañoo tabax ay étage, ñii yàlla dimbali leen ñu yor oto yu rafet. waaye man day maa ngi ci sama jàmm sax, wér naa dara jotuma, waaye teewul day bis bu set daanaka damay xarab rek naan sunu borom daanaka day joxuma lii, sunu borom mayuma lee. xolal ñii nga xamante ne yàlla mi ngi leen jox ay étage, ñii mu jox leen terrasse, ñi ngi dem tukki bitim réew, waaye man maa ngi ni nekk fii awma dara, dëkk ci naaj wi guddeeg bëccëg daanaka damay jàmbat rek di jàmbat rek. ndax li ma sunu borom joxakus néew daanaka teguma ci bët. li may teg bët mooy alali jàmbur yi rek, te loolu moo ma sonal. gëm naa ne su ma yemoon ci li nga xamante ne moom la ma sunu borom defal ak lim ma jox day duma xarab benn yoon, waaye dama ko fay jéggi dem di xool leneen loo xamante ne moom la keneen am. loolu day tey moo ma sonal lool ci sama àdduna. waaye ñooñu nga xam ne yàlla jox na leen teraangay àdduna ji, ñu ci bari gis naa ne daanaka ñu ci bari dañuy yor ay tawat yoo xamante ne dañ koy wéyaale, daanaka wéruñu. te man awma dara, waaye wér naa cocc. bu ma xoolee daanaka su ma fàttalikoo kañ laa musa dem hôpital sax man xamatuma kañ la. waaye loolu moom teewuma jàmbat, ndax fu ma toll damay wax dama war a am lii, dama war a am lee, te daanaka fu ma toog duma xam fii laa ko war a waxe wala fële. benn bis yëgal nañ ma koo xamante ne sama benn mbokk la boo xam ne dafa daldi tawat lool, daldi nekk fi nga xam ne moom mooy hôpital. waaye bi nga xamante ne war naa koo seeti ma daldi ànd ak sama benn doom, moom nag taxu ko doon mag loolu. waaye bi nga xamante ne génn nañ di dem hôpital, benn oto daldi ñuy romb, ma daldi koy arrêté. mu doon oto boo xamante ne bu rafet la lool, mu daldi ñuy yóbbaale ñu dugg ci biir, waaye clim bi mi ngi sedd lool. waaye bi nga xamante ne yóbbaale nañu ba ñu àgg ci buntu hôpital bi, mu daldi ñuy wàccee. waaye li ma njëkk a wax mooy cëy man day lan laa def yàlla ba xolal kee lim ko may otoom bee kilimam bu sedd bee, man nag maa ngi nii mu bàyyi ma may dox ci naaj wi. bi mu waxee loolu sama doom dina ma yow de bàyyi moom bis bu set dangay jàmbat rek di jàmbat rek. ma ne ko man kat yàlla dama mayagut lu tax daanaka may sant yenn sant yi. waaye bi yàlla dogalee ñu daal di dem fi nga xam ne moom mooy ci hôpital bi. bi ñu demee ci hôpital bi, saal bi nga xam ne fi lañ doon seete ki nga xam ne mooy sama mbokk moomu daal di tawat, ñi ngi fa fekk ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi tawat, waaye am na ci ñoo xam ne yàlla dimbali na leen ba am nañ teraangay àdduna ju bari. waaye daanaka tawat ju la gën a metti rek nga ne ji la. ñu bari ña ngi fa nekk daal di sonn lool. budul foofu dugg naa feneen ci hôpital bi foo xamante ne gis naa fa ay tawat yu bari yoo xamante ne daanaka ña fa tëdd
yàlla dimbali na leen ci teraanga ju nekk ñu daal di koy am. waaye bi nu génnee ci hôpital bi sama doom ji daal di may waxal ci boppam daal ne ma baay, ma ne ko ah. mu ne ma war ngaa sant yàlla de. ma ne ko ci lan? mu ne ma ñaata nit ñoo tëdd fee ñoo xamante ne bari nan alal lool waaye suñ jotoon ci nii nga mel sant yàlla. ma ne ko bari na de. mu ne ma kon day war ngaa sant yàlla ndax may na la milliards yoo xamante ne day yow yaa xamul ci nan la ko defaree waaye may na la milliards yu bari. mu ne ma ndax bëgg ngaa mel ci ñoom ne kenn yor alal ju bari waaye teewul fee ñu tëdd ngay tëdd. ma ne ko déedéet mukk. mu ne ma kon bàyyi li nga daan defe ko wax war nga koo tuub de te sant yàlla bu baax xam ne yow li la yàlla defal moo gën lépp. yow yaa ngi nii wér nga te yow donte li nga am néew na waaye sama ñoom maam yaa ngi leen di defal li nga man sa kem kàttan tumurankeegun dara. te seen alal jooju ngay yóotu ndax xam nga ci ñun ko amee ak it boo demoon ba am ko ndax dinga ko fekkee am ndéet. kon li nga yor mu néew sant ci yàlla moo gën. bim ma ko waxee mu mel ne dan maa dóor aw yat sama àdduna jépp tukki. bis boobu laa toog daal di xalaataat ci sama àdduna xam ne tey jii sama doom yay na ma te lim ma wax moom mooy dëgg. baye boo ma doon nit koo xamante ne damay sant yàlla lim ma defal bari na maa xamul ci anam gum ma ko defale waaye mënoon naa koo yóotu ak di ko xëcc wala oto wala lum mën a doon daal ciy dugg def ci soog wala leneen. ndax bari na ñoo xamante ne seen àdduna jépp ñu amoon oto rek moo doonoon seen yitte waaye oto boobu biñ ko amee ci lañ daal di dugg. bari na ñoo xamante ne day seen àdduna jépp moo doonoon tabax kër gu rafet waaye kër googu yi de bañ ca duggee daanaka yàggaatuñ ci àdduna. kon nag man maa ngi nii wér naa daanaka li ma am mu néew mu bari naa ciy wéy di sant yàlla. kon comme mën a doon ci àdduna na nga doon nit koo xamante ne dangay sant yàlla te bañ a doon kuy xarab yàlla. tey xool ñi nga xam ne ñoom yow yaa leen tane fuuf te bañ a xool ñi nga xamante ne ñoo la tane. boo ko defee di nga sonn ci sa àdduna.